ngi leen di ziar te di leen balu àq bu baax a baax mu mel ne su ngeen ñu gisee rek ngeen xam ne am na lu ñu naqari ci sunu xol. mu mel ne fan yii ñu ngi dégg benn rumeur bi nag mi ngi jëm ci daara yi ak jàngalekat daara yi ak dongo daara yi mu nekk lu yéeme lu ñaaw loo xamante ni naqari na jullit yëpp. xëy na ñun dañoo mën a wax di wax rek waaye ñi mu naqari te waxuñu ñoo gën a bari. comme ñun dañoo woote ne ay julli lañ yaakaar naa kon waruñoo def leen loo xam ne mi ngi xajamal suñu diine. sëriñub daara di xëy ci alxuraan di yendu ci alxuraan di fanaan ci alxuraan nekk ci dënnam ay waaj sëñ bi nañ xool suñu diggante yàlla baax ci li ñuy def nañ xool suñu diggante ak suñu borom ci li ñuy def. adduna lu ñàkk solo la. ma bëgg ngeen dellu ci ginnaaw baax a baax buñ def dara lu yàq sunu jullit nañ ci dellu ginnaaw te jéggalu jullit yi na ngeen ci dellu ginnaaw baax a baax te jéggalu jullit yëpp te xam ne naqari na jullit yëpp. tey ñaan président de la république nga xam ne mooy sunu kilifa ñun ñëpp nag mu wax ci ndax lii kat bu ñu ko bàyyee mu jàll dana doy waar. te Sénégal jàmm rek moo fi xaj Sénégal réewum jàmm la jàmm rek moo fi xaj. loolu daal laa amoon ci lu may wax maa ngi jéggalu ñëpp di balu àq ñëpp tey ñaan daal bépp jullit mu def ñaan suñu réew mi jëm ca kanam wasalaamaaleykum wa rahmatullah.